Ça va. Jànq te lu ko dal. xanaa mook Alioune Mbaye. mook Alioune Mbaye la kat de. lu mu jotee. Alioune Mbaye da ko ëmbal pare bañ ëmb. da ko nar a yàq de. yàq moom xanaa xamul ni dëkk bii kenn ëmbatu fi. def na lu xewi. ma jaaxal de waaye nag gis nga daal du kenn ku dul parents yi. parents yi ci boppam ñu jar a waxal lañu. te nag lii moom jot na mu dañ ci dëkk bi. gis nga sexualité. du sujet boo xamante ne tabu la. dégg naa dëgg waaye nag jànq neen alhamdulilahi rabbil alamina. alhamdulilahi rabbil alamina. xale bu góor bi ma dajal tey tekki nan bay dawal oto. dawal oto maa la ko wax. xale bu góor bi daa féex a féex a féex bay liw di lox nii laa la wax. xale bu góor boo gisee daa mel ni yaram bi dañ cey taf ay bee 10 000 10 000 muy signalé nii laa la wax. yow kooku xanaa ministre la. déedéet ministre. xanaa kon député la. du député de. mooy kooku maire la. man na ñett yi nga lim du ci benn. kon boog doomu président de la république la bokk. du doom président waaye ñeewu ko de. footballeur professionnel la. international. yaa ko laal. ñoom El Hadj Diouf Henri Camara Ferdinand Coly Fadiga. man la bi may wax ak moom maa ngi ko gis mu wuy téléphone El Hadj Diouf la doon waxal xanaa looloo gën a dee. defal nii jox ma numéro. pour lan. ma woo ko. jaru ko xale bu góor bi fi lay añee tey. sama kër gii. maa la ko wax. yow xanaa danga maa fàtte. waa jànk loolu lu ciy pexe. nga jug def ba mu tëgg a sëbam looy xaar. jànk nag moom yoruma xaalis temps yi damaa banque de tey moom yoruma dara waaye moom benn 10 000 francs de moo fi nekk. 10 000 francs. danga maa bett kat yow jànk. footballeur professionnel laa la wax de. war a ñëw ci sa biir kër gi nga war koo teral ni teralee bu naan 10 000. yow kat avisé woo ma. fu dara duggul dara mënu faa génn jànk. ganale danga koy teral ba mu tedd 20 000 francs de laa yor. bàyyi naa la xamal leen de loxoy kajoor day weesaloo de. mooy yow. bu ñëwee rek na doublé. yow football la ci sama biir kër gii xam nga ne bala mu fay génn bàyyi fi 500 000 wala danga maa fàtte. waaw gëm naa la de waaye wuy ma maa res añ bi dégg bàyyi ma teral ko ba mu tedd. xam nga nu ñuy def. bàyyil man ma doxantu ba Black Body Air jël fa benn cheveux naturel bu baax bàyyee ko wala mooy ci kër gi. wuy ma jëlaaleel ma benn bu ko defee ma changé sama coiffure bi. jànk nag xoolal mënuma laa cër ba pare di la jëndal cheveux bàyyil ba beneen yoon. mbaa añ nga ba suur. si añ na añ bi neex na trop. kii dafa lekk dara kii lekkul dara. kii ka dafa mel ni bëggul lekk. gisoo sànq ni mu doon tibb muy tibb ay tibb yu tuuti. xanaa li mu togg neexu la. si añ na añ bi neex na trop. yow man dafa mel ni bëggoo lekk. wuy ma am lekkal ci fruit bi bokk. non baax na ba ci kanam. yow nag wuy ma doo lekk footballeur day lekk de. day lekk parce que seen entraînement yi ngeen di def dafa métti. da ngeen di lekk gu baax di lekk ci fruit yi dafa am vitamine. te man xam nga man j'adore les footballeurs ndax man xam naa ne jour bu may am jëkkër moom footballeur moo may takk moom. loolu moom yàgg na kaa wow. mais des na ci yow. loo bëgg wax foofu. soo bëggee ma takk la. ñëw. góor gi ñëw yow yow daalaa sopp na xoolal kër gi del dugg di rentrer nu mu la neexee fii daal sens interdit du yow bokkoo ci. neex na ba pare. dëgg neexul de fii de loo fi waxul du fi am yow sax ban club nga bokk. NGB. may NGB club bu Europe bi fële Italie. non. kon xanaa bu nekk France bi la. non. ok xam nga fan la Angleterre. mooy fa ñoom El Hadj Diouf nekk ak Henri Camara Angleterre. wax nga dëgg. non NGB Sénégal fii. Sénégal bon. ñaari tali. loolu moom xanaa tubaab yee ko fi indi. non Sénégal léegi de ligue professionnelle la fi am. ok. maanaam joueurs yu nekk première division ak deuxième division ay licence professionnelle la ñuy am ay professionnel lañ. loolu yeex na fee am moom loolu moom baax na moom ngeen mën a jege seen parents yi sax bu ngeen leen namee dem seeti leen. loolu moom baax na yow looy fayeeku sax. ñun nag sunu salaire day varier entre 100 000 150 000 ba 200 000. may 150 000 euros. yow ñi ay millions la ñuy fayeeku. may ay footballeur professionnel lañ. man a gërëmal sa yaay lay santal say waajur yow mii. samay liggéey na. bàyyi tooñ. xéewal nga de. yàlla bu la naree nàkk day fekk benn footballeur bu coofee bu mel ni kii mu indil la ko rek. xool ay seconde mu faj say soxla ay may man sa bayra bi may ma ci. 150 000 euros. non CFA. mu ne. 150 000 CFA. accident de travail. CFA.
CFA de baax na de baax na mën na jënd ay caleçon mën na jënd comme yi ngeen di jënd rek seen dàll yooyu ak seen kawas yi wala ngeen wécc seen benn pukkus bu ndaw. non man appartement laa yor ñun ay appartement la ñu yor fële meublé am écran plat ci biir. dama ko fàtte woon xale bu góor bi nga yoreel xaas bi nee na nga fay ko te tegtal naa ko sa kër dina ñëw jël si xaas bi. lu tax nga di ko tegtal sama kër. lu tax duma ko fi tegtal. fan laay jëlee lu ma ko fay damaa yore 25000. yow doo sant yàlla am nga gan footballeur bi du ko fay 25000 doom dina la ko fayal sa footballeur bu ñaawal bi. duñ naan ataaya. nee naa la gaz bi moo jeex wala déggoo. non téeméer a ngi ni ah jënd këriñ. man maa jënd këriñ man. nga jënd këriñ. moom du jënd këriñ yow yaay jënd këriñ boo eggee seen kër. ngeen booleel seen ànd cuuraay garabu saytaan wala garabu cat yow moom cat dugg na la ba pare. yow da ngaa joxe dara bay naan boisson énergique. moo ma jaaxal doo xam ci eau bi. duñ naan ataaya. mënuñu koo naan dañuy ok jógal. ok ñu def noonu ba fan yi dégg taxawal. dugg be génn ba loolu wax mën na ñàkk man damay voyage pour 6 mois wala 1 an. ah bon. waaw. te ñooy ànd ñu ñaar. mais duñu yeggale caañ. gaz bi moo jeex. xibaar yow daal comment yàgg na. ah dafa am yenn façon nit yoo xam ne bu ko indi sama appartement dégg nga dama la ko waxee. yow boo indi sama kër doo ko segg. may nit daan lañ koy seggee mel ni café saaf dama koo xamee woon nii. oui ma. allo ma maman benn paquet singom olive. comme bii mooy sama premier contrat football professionnel xaalis bu ma lay yónnee bëgg naa nga sëdd si sama ñoom bajan sama ñoom nijaay ngeen ñaanal ma ndaxte fi moom dafa xaw a tar si d'accord non fàttewu ma maa ngi nii ci boutique bi di jënd ravitaillement si dinaa la ko yónnee fàttewu ma incha allah amul benn problème maman d'accord maman dama ko fàtte woon sax fii laay toog. te yow des na sama 10 000 francs nag ma ko jox damay dem te ci laay jël taxi. ñaari salaamaaleykum doo ko laal. dangay wax rek. waaw yow daal man mi def 15000 francs da nga indi ma koo xam ne xaw ma lu mu doon yow lii dal nga yow waxatuma ngay wax toppal fi waaye damay tëdd fii. xoolal billaay di nga ma jox sama 10 000 francs may ndax damay ñibbi te ci laay jël taxi yéen a ngay dox fexe ko ah doo ma ko jox. joxuma la dara. di nga xam ni wuyu bàndee bàyyi yow daal may bàndi woo. Entrez. xoolal bii tey mais moo tax ma ni bul xeesal alxuraan dafa ñuul kaa bëgg a ñuul bul xeesal. mais lan la. abi la Aliou Mbaye mere naa la trop Aliou Mbaye li nga def abi xam nga mooy lan toroxal jigéen yow abi war nga koo ëmbal mu ñëw sa kër ne yaa ko ëmbal nga dàq ko comme xaj toroxal ko nga teg ko fan. mais xam nga yow umpale woo sama situation am na ci yoo xam ne sax yow yaa ma ciy génne mais imaginel tey ma nangu biir bi mais boo lëgee ñu may ma ko jabar mais fan laa jëm ak moom. ba nga xamee loolu nga téye sa bopp xam nga lu ma la yëgal wax ji li ko guddal li ko gàttal boo bëggee sa ñëw fii ci sama kër di neex boo jógee fii nga dem kër abi waxtaan ak moom balu ko àq ndax man am na yenn yoo xam ne bu ko góor defee jigéen rek man may munaasu ma la ñeme. am na 100 000. foo jëlee de. Facebook. nekk Italie. waaw mu nga dëgg sa waa ji ma présenté woon tam nekk Italie waaw moom gaaw na ba dee de salaamaaleykum maaleykum salaam nga door 100 000 francs waaw ba tey baax na
may dem. waaw nga bàyyi xel bu baax ci li ma wax. doo ma jox 20 000 ma jënd essence sama côté bi pour mën fa dem. 20 000 fan ci xaalis bi. waaw. léegi abee ko moom lu ma ko yóbbul këram après. waaw doo ma jox 10 000 sax ma teg ko sama poche. bu ma fel nga xulleeku nii di ëmbal di bañ ñàkk kalaas cam ni ma ko jëppee demal nekkal ci dëkk bi di biiral doomu jàmbur ñi rek fas yéenee bañ jànq kii wax nga ak moom wax naa ak moom jëndal ci moom bàyyil jàmbur. kii dangaa war a wax ak moom dëgg amul bàyyi sa yoon jàmbur newul ci moom. oui ma man loolu lépp sax dama fee indiwul woon dama am problème mu 15000 francs ma bëgg nga régleel ma ko mère Fatou Diop laa yoreel 15000 francs te xam nga ni bu ma ko joxul rek daf may indi ay problème daa risque jug moom. ah man ma jox la 15000 francs pour yow nga natt man ma lay tere natt daara mënoo bàyyi natt. jànq wuy ma xanaa ma dëkk bi natt a ko yor banque yee fi ne ak natt yi te ñooy denc xaalis yi soo soxlaa ñu teggi la nga faj say soxla te xam nga ni yow sama loxo bi moom lu ci ñëw rek day dem faaw ma natt nag ah jàpp ci rek yàgg nga cee jàpp de. waaw d'accord amul problème doo ma doon leb 15000 francs. waaw dinaa la may 20 000. déggal loolu kontaan naa jeex na ñoo far. waaye nag. ah ci benn condition dama am benn gan bu am maanaa bu fi nar a ñëw tey 5 heures dama bëgg su ñëwee nga res kontooru ataaya bi. ataaya kese. waaw jeex na mel na ni ataaya naa ba naan ba pare xanaa neex na yow ñoo far. jànq yow daa mel ni tey dangaa tebbi kalpe ju la de. da nga doon leb 15000 ñu may la 20 000 looy waxati. dara maa nga ci yoon ba wuy ma. waaw war ngaa réer ci sama loxo bi tey laa koy attaayal ba mu toj attaaya bu neex a neex a neex bay tem-temi ci put xanaa dégg nga atutaale maa ngi ñëw yan di kàddu ko yàq may naam. nga sama chéri bi tey loolu bu toog laa ko defal nga ni. waaw waaw tey sama xarit. am chéri chéri wuyu ma. neex na. chéri wuyu ma man waxuma loolu lépp. xam nga xew bi man la ñu magale affaire bi. te xam nga bu may dem ci xew bi il faut ma am maanaam classe. nga am noo mel am man nu ma mel. ça c'est vrai. dama bëggoon na nga abal ma sa oto bi su ko defee. ñu wàcc fa daaru. waaw waaw gis nga kii ndaanaan la te bete bete la dafa war a yéeg ci oto bu tooy bu ko defee mu wàcc rek ma dar ko ni dan men dara ah doomu day loolu la mais yéen tamit sama oto mu la. dëgg la d'ailleurs sax maa ngi xaar benn oto bu war a génn dans 2 semaines. boobu su génnee ma may ko 4x4 bi. waaye dégg nga mën ngay may 4x4. mais si mais ma jaral nga ma ko mën saaga fii toj na ndax dootuma jëlati taxi ma jël taxi wàccu ñu. te daaw waaw waaw dina am lu ma la dolli. gis nga Maymuna bii ba ma ko xamee ba léegi sama wërsëg dafa gën a yokk. teg ci sama business. sama magasin yi macha allah xoolal lépp impec tamit. mën na la yokk ba yëg ko ngay def bu leen ma jaay yéen a ngi may jaay nag. kenn jayu la li nekk ci yow la nu wax kii maa ko dar maa yor cummikaayam yaa ngi dégg dara du ko laal mën na la bi ngeen commencé génn ma xool la xam ne doo coma ndaanaan nga ci laa dem ci Pakanka Moussa mu defal ma ay débat dem ci la xool seen diggante ndax diggante boo ci dugg danga koy saytu daal ni yéen seen i wërsëg dafa ànd fi mu toll nii yokk rek ca kaw nee na kër yu bari duñ ko am. moom ma daf ma bëgg nag. mais daaw xam nga ni yow laa xam nga li nga wax dafa neex. waaw ma tontu la lu neex. déggal lii gis nga seen mariage bii ngeen di préparé nii. waaw dama koy mujjee ëlbati. waaw takk Maymuna. déggal lii yow takk. mariage ak kan. yéen ñaar pourquoi pas nag. tuddal fii loolu dina ma neex. gis nga. mën nga tëdd fii paa. dafa dina ma neex nag gis nga paa. dama laa bëgg sama biir xol bi. waaw gis nga wóolu ma laaj dara. dëgg neexul ah. soo gisee lu baax dañ ciy gaaw. man mooy naa. man ni wax na ni loolu. na ngeen def. ñoom fii ça va bien. ça va. yaa ma rek. Faa jógal. naa def ça va soxna bien si. maa ngi fi rek. ça va bien. ça va. yaa ma rek. daa am koo soxla woon. ki may seet xam na boppam. laay ki yow la. laay yaa ma bett. jógal. ma ne jógal. yow doo rus amoo gàcce. laay la yéen laay yaa ma rus loo. yow damaa defe ne suñu problème mu bërki démb bi rek waroon na laa yedd.
ndekete yow loolu tojul sa bopp sax bay dugg ci sa yuur yow doo gor sama caabi oto anamu ah ma ne dégg nga li ma wax laa wax mi ngi nii. jox ma ko may sa caabi baa ngi dem de doo réagir sa oto bi. na ci takk ba xam jottali ma costume bee yow kan yow sumi pantalon bi jox ma bu ko sumi sama kanam di ma tojal de. dimbali ma ngeen may ma jàmm bu leen ma tojal dama nekk ak samay dëkkandoo. dimbali ma may ma sama ma ne yaa xam yow boo xalaatoo say jëkkandoo di nga jël jëkkëru jàmbur di ko for ci sa biir appartement yow man waxuma ne jëkkëru jàmbur la de. xam ko tey indi yow tegal fii yow ma ne nga gaaw laa la wax sumi t-shirt bi avant loolu jox ma verre yi ba pare tegal fii laay kon yow ndekete dangaa am yow. xaaral bu seer laa jënd verre yi sumi lakkasu bi na gaaw yaay waaw. am naa lu may seet nag te di ko rus torop gis nga siletment bi nga sol ak caleçon bii futti ko laa naroon yow billaahi yaa ñàkk jom yaa ruslu jógal man fi mu nekk nii nga may gis ay wax ak problème bi mu cee bëggul dara yow ndekete li nga toog fi di wax yépp dangaa am jabar sa jabar yor la ŋàbb la ne sata la yow xaala wala kasi dara amoo ko sa wax ju rëy ji nga fi wax laay kan abal ma sama kër. Maymuna wuy ma yow waroo wax nag de noppee la war. sa nii nga mel nii fi mu toll nii xam nga lu la dese bàkku ji rek dem ca arène ba daal di bëre ci na nga ko moytu nag Balla Gaye xam naa ne bu la mbottee ci suuf nga jëm. doo leen ma abal blouson rek ma sol. yow génnal fii ci biti. yow gis nga nit toll suñu blouson da laa jot fu mu lay jaar. Maymuna je t'en prie. yow xam nga lu ma bëgg nga sibile rek yow sibileel entraînement rek del daw ba sa kër ndax say cër jot na. nga ñàkk fay. Maymuna s'il te plaît. laay demal rek man ay wax moom mu dal ci sama kaw. lii la ñii di wax yépp maa ngi koy dégg xam nga bëgguñu la preuve baa ngi nii téyel man nag gor laa gis nga yére yi su ma ko yóbboo day mel ni damay bëri yàlla te xalaatuma ko ndax alal ji ma jox jaraluma ko jaral nga ma lépp nag yow solo rek ta nga gaaw solo rek téyel yow bu nu xool ngay mel ni looy bu jël première nii. génnal ci moom sa yoon nekkul ci moom gis ngeen yéen wax ak yéen jot na ay xale ngeen nag ma bëgg na ngeen changer méthode bii ngeen jël gis nga jël sa appartement yor ko góor goo gis nga jël dugal ci biir yoru ko de dañoo dépassé loolu léegi góor baax na jigéen baax na ma bëgg na ngeen takk ko bu baax te liggéey dégg ngeen xam nga samay rakk ngeen merci. mun naa merci kenn du la wax dëree di waaraate mel ni Iranda ñëw ba suñu biir appartement di nu frustré ah may. Maymuna mu jël s'il te plaît après naa la expliquer jox ma portable bi. xam nga lu ma la yëgal damaa bëgg nga romb ca biti. Maymuna s'il te plaît. te xam nga lu ma la yëgal kër gi sa tànk na fi dakk bu ma la fi gisati ci biti. yow tey ngaa dem ngay mel ni ku yàmp nii. Maymuna je t'en prie. waaye kii gàcce ga parlement ñay ba xanaa doo dem. allo waa El Hadj naa def ok danga nekk réunion waaw ok excuse-moi.
waa Xaasim naa def ah ok du Xaasim ah dafa dem voyage ah ok excuse-moi maa ngi jégalu. Entrez. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. toogal. yow de yàllaa la indi. laay mbaa indaale nga tan yi nag. temps yi moom damaa jaaxle torop sax. laay te lii nga sos sa tenue bi dafa rafet sax. laay Adja moom de moom du bëgg xew. boo ko fekk mu ngi dem xew. géwél laa moo tax. Munaas naam. sa plainte la. plainte man mii. waaw faral li kenn du ko sànni kenn du ko caaxaane. man lan laa def bañ may porter plainte. damaa ràngu woon ay bagage su jàmbur. borom bagage yi ci boppam moo ma porté plainte moo tax ma porté la plainte Munaas xam nga man damaa naqay der du ma tooñ te it nag damaa yoreel nit xaalis boobu ba léegi mu di ma topp mu porté ma plainte léegi nag mënuma lu dul porté la plainte ay 200 000 ak ay 100 000 ak ay 5 000 loolu man yooyu lijjanti wu xam nga lu ma lijjanti si xaalisu jàmbur bi ngaa ñëw lijjanti si ci yow woo naa la téléphone ba sonn jëluloo moo tax ma sol samay daal ñëwaat ba ci yow yaatal seet yaatal sanse maa la gën a jaaxle dëkk bi ci ñëpp la tojee. Adja 200 000 francs moo tax yow nga porté ma plainte man. 200 000 ak Adja ni ma mel ak yow. ak ni ma mel ak kooku mu porté ma plainte. mën a daa ñëre 500 000 di la ko fay ba mot sëkk. yow ba nga xamee ne bagage su jàmbur loo ma koy joxe. fii àdduna bi ñëpp a yor bagage yi jàmbur. Adja moom yoruma ko mënuma laa fay. ah Munaas yow yoruloo ma fay. yoruma dara. Munaas loolu mooy sa wax. xam nga lu ma la yëgal wax ci sax laa bëgg mu gàtt. doo toog ci kër gu seddu guy ma toog ci naaj bi xam nga lu ma la yëgal Munaas damaa bëgg nga lijjanti xaalisu jàmbur bi ci nii wala ci nee maa la gën a fuu maa la gën a fal. dem nga li ma la yëgal. Adja dama nekk sama dëkkandoo wàcc sa baat. sama yoon newul sa dëkkandoo xam na li nga nekkee. point final ah. waxuma nànk laa la wax. dama bëgg nga li nga taxaw naan man amaguma ko soo yeggee ca fa mbaxana doone den di nga xam ndax amagam nga ko amagoo ko. Adja 200 000 moo tax. 200 000 la tax ñu yóbbu ma police porte ma plainte. dama ne nga lijjanti xaalis bi laa la wala ñii ñëpp na dégg tey li nga nekkee ah. waaw suba boo ñëwee di nga fekk sa xaalis. te xoolal Munaas man wax ju gudd jeeg ju gàtt ji laa ci yemaleet damaa bëgg suba du ma xaar sa 6 heures du matin 5 heures pile ma ni bëreet su ma julli fii laa jëm si dégg nga li ma la yëgal yow Munaas. waaw voilà yow Munaas sax danga ma ba suba. boîte vocale loolu dafa mën a nekk am instant naa réseau bi la boîte vocale salaamaaleykum. gi nga jànq ku mënul ba woo lu yàq yow sa xew mi nar naa toj ayaa fi mu génn ak yow boo sañsee ku sañsee ti yow la pirate boo sañsee rek sañse jeex maa la ko wax jëlal minti couleur bi jëlal rek xool sa minti couleur bi ni mu naay see yow ah jëlal say daal ko may wax ak yow ngay sànni sa yéen moo yow lan moo xew li xew a ngi waa kon facture courant moo tax nga fas sa kanam gi ne ñàngal ba man tiital nga ma sax yóbbu sama fit bi ah dafa garaaw bu xew paasee ñu fay ko facture courant dina toll ni daaru lii de plainte nga naan ma facture courant plainte ay man daara ku ma porté plainte indi ma problème nii nay ah lan laa def yow daaru est-ce que nit nga yow ku lay porter plainte du jël plainte bi yóbbu ko sa kër man mi kay la ñu porter plainte man mi plainte bi nekk sama biir kër loolu da ciy dara mun nan maa ko sama doomu ndey nga duñ la ko jox ni la joxal ma daal yóbbu nga sama fit bi yëpp lii daal amul problème bu xew bi passé ñu réglé ko ñun bu ñu kenn indil ay affaire plainte di yàq suñu xew ah yow kan moo la porté plainte sax Adja Fall marchandise bi mu jël da koo ràngu jox ma ko waaw xëy daal ci suba ñëw fii fayeeku si ma amul lu mu fi waxul dara xam fii ci samay loxo bëgg a daanu rab te yow xam nga ne man sama dëkkandoo yi moo ñu xam ne man dara ndax man lépp lu may def ci sutura laa koy def yow xam nga loolu xew mi li ma la wax
du deñ dañ koy xew du yow nag lépp xam naa ko lépp Adja la li la olof naa ku dóorul fay woo du bàyyi ku dóor mbaa mu fay Adja dafa yàgg iñaan moom dafa soxor rek soxor na trop pelante yi mu indi lii lépp affaire de di la rek ngir yàq rek mais mënu koo yàq billaa xew mi dinañ ko xew ci nii mbaa ci na la bu soobee yaay jànq benn solution moo mën a nekk. ban jege si wax nga dëgg loolu dong moo fi solution damaa bëgg nga tey ànd ak dal. xam nga ne kooku moom bëggul ay rabax rabax. li ma la wax na nga ko defee ni ma la ko waxee. bu yàqee rek jànq ñu torox. xam nga ma ci yàq man dir rek laay def damaa nam daal yow wuy ma loolu moom na gaaw léegi léegi bu ko yàggal tey nag. dafa ànd ak tekk. doxal la dox bi rek alhamdulilah rabbil alamin man bu xew mi yàquwul rek lépp dëgg la. allo waaw c'est Daro waaw Daro elle est à Paris waaw Maïmouna il est malade il est très malade billahi malade très grave il est de coucher dans l'appartement toi lui seul moi je revenir dans l'appartement je regarde Maïmouna nii Maïmouna il est malade billahi je dis toi venir ici tout de suite sinon Maïmouna il est mort de te Maïmouna c'est mort moi c'est mort. Bilal je pleure kay parce que c'est Maïmouna te malade bi il est grave va venir ici ok tout de suite waaw kay merci monsieur Fall ciao bisous bye ciao. coupé dégg na ma moom français rek la kii dégg na ma yow nag moom monsieur Fall la tuddoon wala yow dimbali mooy Eric nga naan monsieur Fall. waaye moom comprendre na li ma wax rek garaaw comprendre na Eric ak monsieur Fall yi benn. nag xool su léegi mu yegsi bu yegsee rek. waaw jàng xool ngir yàlla li ma dal ci suba ba léegi doy na bu ci leneen yokkoo moom du baax. dara du ci yokk nag bil bi kay sotti da koy jëlee sa xam nga nu ñu nañu ko ci taabal bi parce que li ma war a yow def fan nga nar a tëddee jiw bu ko la jënd dañu ko ci taabal bi yàlla. entre tëjuñu porte bi. Daro, nii la de qu'est-ce qui se passe? day nelaw ci suba ba léegi mu ngi nii di nelaw. mu ko bañee di ranger sax wuy ma bu yeewoo fi mu toll nii day def ay grimaces yu kenn xamul di yuuxoo lu ne dafa am ay rab. Ouais, mais qu'est-ce qu'elle a? rab seen famille xamoo rab. C'est quoi? tombe des animaux dañuy daan rab ñoom. El Hadj du footballeur. dégg nga li muy def dégg nga yow may Eric ñëw na nga naan El Hadj. yow kii de El Hadj du footballeur. Eric may ñëw na xamee woo Eric. ay léegi dëw. Ouais, mais Daro, qu'est-ce qu'il faut faire? xamul li muy wax rab yee koy wax loo. Nañ ko hospitaliser. eh wuy ma du affaire hôpital de gis nga boo ko yóbboo hôpital rey nga ko mooy dee na danoo am ay rab seen famille mais bàyyi sama yërëb bu ko maat bàyyi sama yërëb. Ouais, léegi qu'est-ce qu'il faut faire? doo dégg yow. Hein? il faut ñu tuural ko dafa xam nga heure bii daaw la ko daloon ma jël ko yóbbu ko seen dëkk fekk boobu yoruma xaalis benn 200 000 rek laa yoroon bi ma ko ci defalee li ma ko ciy defal tuural ko neexal rab bi sotti fa ay soow ak yooyu ci la tane woon mais benn nag laa rayoon bi bàyyi. ñaar dégg nee na ñaari nag ko. Tu as besoin de combien? Ñaata nga soxla? ah bu ñu doublé nag yi dañuy doublé xaalis bi. Je te fais un chèque tout de suite. seen famille bugguñu sekk. def ko liquide ñoom rab bee bañ sekk rab bi buggul sekk def ko liquide nu mu gën a gaawee nag liquide bi ñëw. Daro, l'argent c'est pas un problème. benn ñaar ñett c'est pas un problème. D'accord. sama xarit nga. xam nga ni ma ko bëggee. waaw. Ce soir, Ouais. dès que je termine ma réunion, je vous ramène l'argent. sama jaaro nopp la jaaro. sama jaaro nopp. Doucement chérie, doucement. bàyyi ma jox ko rek bàyyi ma jox ko may toogal nag. Daro, je compte sur toi. xam naa loolu. Prends soin d'elle. bëgg nga ko bëgg na la dëgg la. Bëgg naa ko. Xoolal, l'argent c'est pas un problème. waaw. Dès que je termine ma réunion, je viens te ramener l'argent tout de suite. de kontaan na gis nga rab baa ngi kontaan rab bi mooy def yëpp du moom de rab bi la indi xaalis bi rek bu ñëwee rek rab bi dina bëgg. Daro, waaw toppatool ma ko bu baax. dinaa ko toppatoo bàyyi daal di jàmbur jox bàyyi kii mu dem eggale sa réunion rek dina Prends baax. soin d'elle. d'accord Je reviens ce y soir. a pas de problème merci. PAM bu ko tiiree may bu dee du la faj yow boo ko tiiree doomu jàmbur ji mu dee nag nga naan ko PAM. dem na fii toj na waaye nag jànq dil bi metti na trop damaa xiif. xam nga daal lu ma metti ci yow dangaa mun a génn gaam. allo man la Mounass waaw dañ bëggoon benn kilo yàpp benn poulet entier waaw léegi nii ok d'accord merci beaucoup. benn ngoon 500 000 francs. looloo gën a ndaw ci samay dit. non fii toj na de. oui sama day. lan la. Ah Dieu merci. Ah c'est formidable.